kon Sénat nga xam ne mooy kuréel gi nga xam ne mooy saytu élection yi nga xam ne mooy arbitre bi am ci dogal yu am doole Sénat googu tamit doole jafa président de la république amoon dañ koy wàññi nga xam ne dootu leen yilif dañuy nekk kuréel gu moom seen bopp dañuy soppi tamit ni mu tudde ni mu tudd dañ koy soppi nga xam ne liggéeyam day soppiku waaye tamit ay sañ-sañam dañ koy yokk moom Sénat ba président de la république dootu leen yilif ba man leen a def loolu ko neex bokk na coppite yooyu sénégalais léegi bu nekk bindu ci liste électorale léegi dootu am léegi sénégalais bu màgg rek ba mat a voté da ngay mën a voté direct boo xasee am carte d'identité rek mën ngaa voté léegi foofu lañ jëm léegi ñu naan ubbi nañ liste yi dañuy dem bindu ji léegi day jeex ñoom buñ leen falee waa Pastef sénégalais bu mat a voté rek boo xasee am fukki at ak juróom-ñett am nga carte d'identité rek mën ngaa voté directement amul bindu directement ñoom loolu bokk na ci coppite yi ñu bëgg a indi bokk na coppite yooyu doole ji président amoon tamit ba sañ a fal ku ko neex ci ay direction wala nga jiite lenn ci ay poste léegi poste yu bari dañ koy ubbi mu nekk poste yoo xam ne concours lay doon appel à la candidature lay doon maanaam dañ naan kat bëgg nañoo nommer fenn douane day laaj ku ko jiite wala RTS wala port wala fenn bëgg na directeur bu ko defee képp koo xam ne yaakaar nga ne war ngaa mën a jiite kuréel googu nga dem déposer sa dossier ñu xool kan moo gën ñu fal ko waaye du nekk loo xam ne président mooy nommer ku ko neex léegi concours lay doon appel à la candidature lay doon loolu dina wàññi ger ci réew mi waaye tamit dina fi jëlee kuñ fal ngay def lu neex président ndax da ngay xam ne askan wi ñoo la fal ak sa compétence sa man-man bokk na ci yu bees yiñ bëgg a indi ci réew mi tamit mooy loi boo xam ne day dooleel képp koo xam ne da ngay jéebaane kuy def lu bon ci réew mi wala kuy luubal alalu askan wi wala koo xam ne dañ lay ger nga koy nangu dinañ teg benn loi boo xam ne képp koo xam ne gis nga kuy def lu bon kuy sàcc alalu askan wi wala ku ñuy ger yow boo ko boolee loi bi daf lay protéger te mën nga cee am tamit lu mel ne ay récompense ay neexal ba pare loolu dina fi jële ger dina ko wàññi baax a baax waaye dinañ liggéeyu état bu Sénégal tamit liggéeyu gouvernement bi lu ci bari léegi du nekk ci wàllu këyit waaye dañ koy jaareel ci xarala yu bees yi wàllu digital nga xam ne lépp sa téléphone nga koy lijjantee loolu tamit dina wàññi ger ci misaal rek policier bi nga xam ne daf laa arrêté ci kaw tali bi ne la da ngaa war a fay boo yàkkamtee da nga koy neexal 1000 francs wala 2000 mu bàyyi la nga dem waaye léegi loolu mën naa jeex ndax boo waree fay fi nga toll foofu ngay jël sa téléphone fay directement mu dem ci keesu état bi nga xam ne loolu dina fi jële ger te yow chauffeur bi du la tardeel ndax li la naroon a tardeel mooy dem ga ngay dem commissariat wala brigade di fay di jëliwaat sa pièce loolu daf lay tardeel léegi fi nga taxaw sur le champ nga jël sa téléphone fay ci sens yi loolu nag mooy digitalisation liggéeyu gouvernement bi ak liggéeyu état bu Sénégal lépp lu daan jaar ci wàllu kayit yi dina fi nekk ba léegi waaye boo bëggee jëfandikoo internet sa téléphone fi ngay taxaw nga def li ngay def mu gaaw kayit boo soxla tamit ci état bu Sénégal moo xam muy carte d'identité wala kayitu juddu wala looy lijjanti rek mën nga koo lijjanti sa téléphone comme léegi xaalis niñ koy defee ci Wave ak Orange Money ak Free Money ak yu demee noonu nga xam ne fi nga taxaw ngay taxaw def li nga bëgg a def sa téléphone liggéeyu état bu Sénégal léegi bëgg nañ koo yombal loolu nag dina fi jële ger waaye dina gaawal tamit lenteur yi nga xam ne moo amoon lépp lu daan yeex ci liggéeyu état bi këyit woo daan wut muy yeex buñ digitaliser mbir yi dina gaawal loolu bu baax a baax réforme yooyu bokk na ci liñ bëgg a indi